dafa am sank lu ubbe won hein moy ci côté modlo hmm te modlo combat bi la taxaw di xaar hmm moy ta combat ak sa dias hmm bokku na ci combat yi nga xamne modlo mom la top di xol pour mu la jëlat combat la nga ci bay ci ko ci daan ha ci ko ci daan fa ka tamit non c'est mo rebe daan rebe daan non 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 bokku na ci combat yi nga xamne ni bokku na ci combat yi nga xamne ni mom la modlo top di xaar mais combat tafatine bala gay fi bokku combat ak les non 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 bokku choix dafa ram pour ka modlo mom ma dama gis ni lo bokku ci combat sama dama gis ni en tant que champion en tant que professionnel tu fekke na fi beure wat tu fekke na fi beure wat ok lu yoon moy mu tok xaar pundi bu wuri mu xaar pundi bu wuri mu tok xaar pundi bu wuri pundi bi wuri moy dara ni manam ñu dem ba gaay beure ba pare tok boba fa la combat di ñoré te mom en tant que champion day bëgg combat choc combat bu am ampleur après mom dina xam ban adversaire la war jël pour me dire tam nañ xam fa lay duggal sen xaaliss je pense que lool mom wax bu téggu la comprendre expliquer mais ci cadre man ak Sathiès ci walu béré wala ci walu bis man day te nit du changer man ñam Sathiès changer man non non nit kenn ko changer non man mais non dafa am lu ma bëgg wax fofu avant muy développer gis nga Ama Sène bo xolé poids lourd yi mu daan yépp Ama Sène say bu moyto say bu moyto Ama Sène buy moytu lay gëna dangereux té né nga ma sa ties buy avancer sa kaw lay gëna dangereux ki nga xamné buy moytu lay gëna dangereux ak ki avancer di gëna dangereux ñom ñaar buñu dajé yakarna sen combat di ñëw di nga am fi sa ties di ko am fi bu ñëwé dina la sama combat Ama Sène bar bi sifilé dama dañ def lay def machallah dafa am nak luma bëggu ñu jéxalé ak Ama Sène moy am sax dañal question peut-être ñu xalé yi ak mag yi dafa melni mag ñi ñom ñom mënugum xalé yi ñoo gagné gum lac de contre Boyna ak Cité Modlo contre Ama ak Boyna Tafatine contre Boyna dafa melni mag ñi ñom ñom mënugum xalé yi lan la lolu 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 non da fay tomber rek tomber tomber wara ay da dako leg fi jéra na moy moy Ama Sène am lo xamné mën na ci baña interpeller moy da nga nek quand même naka la tuddu une voix voix bo xamné am nga autorité dëkk bi dafa am nu mu mel fu tolli ci walu un front social qui quoi bouillant li fi xew moy élection yi ñu wara randal indi ciop commencé am ay mort ci ñak seen bakken té Macky Sall quand même le 8 juin le 8 mai 2023 biñ joggé ci le recevoir walam am lu mu def ak ñom mbeuri sax vraiment defone fi ay sorti woné né vraiment ñu ngi koy accompagner ci politique am tay situation bu ñu xamné mom lañuy dund ci walu élection yu ñu randal waru ñu ko randal waru ñu waxtan nangam nga gis ay front social bi ni ci mel day ban analyse nga ci def wa xanga tay limay wax rek kenn ñaanu yalla Macky Sall di génn ci nguur bi di jaar ci ay new mais kenn ñaanu yalla tam nga jël réew mi di jaar ci ay new ci du deug ci benen bi tam aussi moy que yalla paré da nopi na aha ñun ak tak der yi ño bok nday ñu bokku bay parce que ku ci muti gañ ñuy sang ñuy joy ñuy suli ji te ñun amna ay partenaires ci ñom ñom nañ xamni askan biñ ñom lañ fi nekkal man so digge man askan fi nekkal moy que nañ xamni ñun seen frère lañ ñu am yermandu bu bari ci ndaw ñi mais ndaw ñi tamit nañ xamni képp kuñ ci song ganja tamit sa mak sa frère ko def kon Sénégal ben bokk kay mu xar ñaar ma ngi ñaan jamm am yalla nopi ne demb tay soga ñom du deug ma ngi wo ñep ci dal wo ñep ci tey yalla su morom nopi ne demb tay soga ñom mais tamit ki nga xamne mo jité rew mi mu fair play mais sportif ñi tamit xamni ñom ñoy dem pour voter pour bëgg tok ñu fair play ñi sportif inshallah mais nguur yalla rek modul jeex nguur yalla rek modul jeex mais le devoir sûr war nañu randal waruñu randal war nañu organiser les élections à date échue moy le 25 février ak yoy parce que ñu né le 2 avril 2024 Macky Sall doto nek président li charte réew mi joxé doto nek président lool tamit débat bobu yow non logique mom buñu démé ba japp dañu wara voter rek nañ ko def mais tam aussi lu nek ci biir en fait ba lool won len gal encore ñom ñi nek ci biir ñok xam ñom ñi nga xam ñoy leader yi ñom ñi nga xam tay ñoy
manam champion yu wara dajé waaw comprendre mo expliquer lolou ak mëna waxé waaw ñom ño xam li ne ci biir ñu dafa am fu xam dañ fay yam ok ok moy li ci biir ñu xam ñok exactly très bien kon nak luñu mëne rek moy man lima mëne moy lancer message nit ñi ndaw ñi dal nga tam aussi ndaw yi di dé wala mi suñu perte mal ba ko fi dé ay perte dialogue bi mu woté no dialogue bi anyway ku bëgg dem na dem mais nak man suma wax du ci mu sori parce que bon forum ci quoi du sama domaine mais limu mën dal li nga xamné moy intérêt li nga xamné moy avance le Sénégal moy la ñaan ñi ñaan yalla ciol yam fi yépp jeex ben mort baña amati gaay dilu sen xel xam li fi aduna la lu leg muy ci jité ak ki bëgg doon wa bi nguur yalla ko modu jeex nak wa mi nguur da fay jeex lepp lo fi def du yag dar tam aussi di ko recc kon def lu rafet rek mo war nguur yalla rek modul jeex fofu lañuy jeexali émission bi xamni nak suba fi nga tok fofu la gribo do tok inshallah ñu cheikh ak mom même émission mo ñu sport mais di jéggal nak parce que tay xababal nañu diko waral moy champion mo xawon na nek ci ay ki war mu ñu heure bek yoy ak amputage métique lolu tam ñu koy comprendre mais peul so amone wa après da paro nga tej wa bo amone loy tago émission bi ah di ñaan ci réew mi jamm rek ndax lu dul soir bi do gisé ça va wa dina ci ñew sérieux yépp rafet mais yow yaasi ñaaw di ñaan jamm ci réew mi ndax lu dul jamm xobul émission bi nak ma sha Allah neexna muy bonjour sport yalla na bok ci émission yi nga xamantene dinañ ko gëna ragné ci réew mi ma sha Allah ndax ki koy def kangam la suñu doyen la champion ba machallah and sek tonton ray fadam xam nga kon munta ñak neex quoi invité ci champion ku ci melni euma sen ak ñi wara ñew tay ku ne xam na ne yew subatel dem entraînement rek ciono la nga boole ci dag lool yep ñew tok plateau donte ci contrat alburakh la nek mais dañ koy jaajeufal ci loolu contané ko diko ci ñaanal jamm tamit di ñaanal ñi suivre yep di la ñaanal jamm man mom chaque jour jamm la ñaan ndax lu dul jamm ko gën di ñaanal ñep jamm yalla jamm yag ci rew mi ak biti rew di len wax merci beaucoup rendez-vous suba inshallah deuxième midi fadam waaw tago waaw amna solo yaakar na lay nuyu wat nañu rew mi yep ñaar len jamm di féliciter Ama Sène ci waxtaan wi yaatuna diko ñaanal lim bëgg ci jeunesse Pikine bi rawatina mbëru Pikine yi yalla na leen yalla may ñu déggo bañ gis leen li nga xamne moy ay mbébétam ci jeunesse Pikine lolu am ndax yaakaar na bu lolu amé moy jeeruñu Pikine ma ngi nuyu ñu nekk ci plateau bi yépp di leen ñaanal jamm di leen wax leen émission bi mom émission la bo xamne ni am nañ ci yaakaar di ñaan yalla yalla bu ci yalla tass yaakaar ndax yeen ñi and yeen ñepp ay ndaanan ngeen te xam ngeen artifu demb ak artifu tay di ñaanal ñepp jamm di nuyu peul di ñaanal kër gi yalla na ci yalla def jamm ci dergi sayyidina mohammed tam jeureu jeuf merci Aladji Ray content na bu baax vraiment partager ak yow comme je l'ai dit tout à l'heure content aussi ci sama sœur peul momit très sérieusement xalé bu baax la té mu ngi def liguey bu muccu ayep aussi di content ci suma xarit l'expert de la lutte l'expert fadam di am bekté aussi ci Ama Sène parce que Ama Sène c'est quelqu'un que je respecte beaucoup parce que man dama jaar ci lamb te dama ci yag man na ci djoumé du bari mais mom mu nek référence nek un modèle pour la jeunesse parce que dafa tarbiou lamb son ci nak demone ba ñep sax même mom mu japp né manatul delu ci wat à son meilleur niveau mais il s'est battu liguey xex ba en 2009 muy renverser Ballagay mu dugat ci course bi tay mom modèle la xalé dañ ko déglu xol ci mom te xamné ku nek yalla moy maye ku nek ak sa wursak mais aussi seul le travail paye parce que mom dafa ku du jog fajar digu goudi di teele teud mano dan Ama Sène mi lamb nak la lay wax lu leer la wax te fu leer la ko tek parce que car machallah dafa bayiwul bopam te sport individuel lañu wax bu arbitre di siffler ñeppay arrière en tout cas contane nañu ci mom diko ñaanal rek mu continuer carrièream ak jamm ba nga xamné dina gungé xalé yi ba mëna génni par la grande porte di contane aussi ci yow bu baax abou vraiment té mon ami de cœur ngay nit ku baax ñu bok ay xarit nga nek nit ku am jariñ mais di am bété aussi kër gi ni mu melni plateau bi mom ëmm sax ya gëna dem fu démé xamné né fi mom ëmm mom xamné né fi yañja da ëmm yañja mom fi mom car machallah fi mom yalla bu fi ciat dug waaw yalla nañu lamiñ cheikh lu di contane bu baax nak ci suñu frère Abdou Aziz Ndiaye l'infatigable Abdou Aziz Ndiaye nga xamné depuis que mu jog ak légui liko ñor rek moy Sénégal jëm ci kanam surtout la jeunesse mom aussi il s'est battu ba aksi fi mu aksi and ak rakam muy baye
Ndiaye momit di xalé bu baax et sa xamane baye mo gëna yaro ci Sénégal té gis nga Abou mak bu yaro wala nit ku yaro ku ko gis naw ko baye il est respecté un peu partout surtout le milieu de la lutte nga xamné dafa bari affaire yu xew ay détails mais baye Ndiaye ken yabuko ken xébuko ñepp ko naw ndax jikom té yalla nak bi muy wax ak sang bi ci jikom la wax ak mo ku la gën jikko mo la gën kon ñu ngi leen di ñaanal ñoomit yalla défal leen jamm ba fiñu bëgg jëmele Sénégal ci sen katan ci sen man surtout nak ci walu sport be liguey bi ñuy def yépp yalla ak may leen sago ñu agalé en tout cas contanta de am mbékté bu baax en tout cas merci ben point rek pour ben copain wu ëmu sen bu ñaan Pape Diouf bu ëmu sen bu dëkk Bambay wa Pape Diouf wa Pape ku baax la bu baax la wa Pape yaakar na né tay ji nit la ko xone ni képp ko xone ni yaangi wax ak